ci biir waaw Sénégal majorité jeunesse bi yëpp léegi dafa mel ne dafa am genn kàddu goo xam ne gi Ousmane Sonko lañ ciy déglu mais Ousmane Sonko tey jii dafa mel ne dafa am kattanu am ay taalibeem yoo xam ne bu waxee ñu def bu teree ñu bàyyi. dafa foofu lañ toll dëgg neexul. loolu nga gis. mais loolu laa gis parce que bu fëgg rek fëgg ay bool ni ñëpp gën di fëgg te moom dong moo ko wax. fëgg leen boole ñu fëgg lu ma téeméeri junni nit di fëgg léegi nag kooku itam war la génne waat na le 29 gars yi di préparé waat. fëgg leen boole ñu fëgg. waaw fëgg leen ñu fëgg léegi simplement te kenn ñu bari am na ci seen yoon nekku dem di fëgg waat léegi te le 29 mu woote waat léegi nan la ñuy def ba trouver une solution paisible boo xam ne bii kenn du fi nekkati di tëggi bool ñu xool ñu def dem ci élection yi ku gagné dem sa yoon waaye tëgg leen ñu génn tëgg Mbàkke tëgg la Louga maa ngi doon laaj waa Louga ñu ne waaye gars yi dañu dem ca mairie ba naan ca buntu mairie ba lan dem naan kalang lang waaw te ki leen ko wax mi ngi toog Dakar ki leen non mais attends yow ki la jox ndigal li moom gisoo ko sax bool yi noonu lay def di nga ne bool yi nu mu def kalang lang di dem rek di kalang lang di dem rek kalang lang moom waaw Dakar lu ma 200 kilomètres na gars yi nekk fa di fëgg kalang lang mooy lan kalang lang mooy waa Bawol lañ def loolu mel ne pièce bu wadd noonu voilà n'est-ce pas non donc il faut ñu jéem a ñaan jàmm bool yi